salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar waa information bi nag information bu am solo la ci ñëpp ñi nga xam dañoo yor Wave képp ku yor Wave su la nit envoyé xaalis ne dafa juum bu ko transféré wat na dem moom récupérer ko boppam annuler ko boppam parce que gars yi système bu ñu commencé arnaqué xam naa dina am ci yéen ñu ko yëg mais peut-être am ñu ko yëgul comme ñu avertir rek waaw parce que dafa am ko doon jéem a def sama soxna ci suba mu mooy da ko envoyé 130 000 bi mu ko envoyé 130 000 ne ko dama juum léegi dama bëgg nga transféré waat ma ko comprendre nga léegi heureusement mu tombé moom compte am xaalis nekku si te ba pare fi mu nekkoon yorul connexion téléphone mu ne ko nag ba ma dem diggante boobu nag yàgg waa ji annulé waat opération bi léegi système bi ñuy def mooy bu ñu la envoyé xaalis bi dañ lay woo téléphone ne la dama juum xam nga yow di nga gis montant bi ci sa biir compte ce qui fait que après nga transféré waat leen ko bi nga leen transféré waate xaalis bi yow annulé woo opération bi de sax xaalis yow nga leen transféré exemple léegi nag boo leen ko transféré ba pare ñoom dañuy annuler opération bi suñu annuler opération fekk sa compte montant bu tolloog ñoom biñ la envoyé woon mi ngi sa compte léegi Wave montant boobu la leen di envoyé parce que day jàpp comme ñoom ñoo la ko envoyé woon annuler opération bi léegi loolu muy tekki delloo nga leen seen xaalis ba pare ñoom ñu annuler seen opération loolu au bout du compte yow sa xaalis mooy dem waaw mi ngi mel ni par exemple ñu envoyé la 10 000 francs léegi daan ne la damaa juum yow nga jël 10 000 francs yi envoyé waat leen ko nekkul seen opération bi nga annulé de yow sa 10 000 francs nga leen envoyé waat parce que jàpp dañ la ko envoyé juum léegi ñoom nag dañuy demandé Wave annulé opération suñu annulé opération bi 10 000 francs yi ñu la envoyé woon su fekkee sa compte des na fa ba léegi xaalis bi lay daal demaat si ñoom bala nga ci rendre compte nag fekk c'est trop tard voilà léegi ñu si avertir système benn la ci junniy façon yi ñuy arnaqué ci Orange Money ak Wave ngeen ci bàyyi xel képp ku leen envoyé xaalis ne leen dafa juum te mu nekk nit koo xam ne mosoo leen koo xam première fois mu contacte leen bu leen ko transféré waat nee leen ko na ko annuler boppam yem foofu voilà